alors mbokk yi xaritu internet yi ñuy suivre ci Trace 221 Dakar live ak Univers Info ñu ngi taxaw ak Ticka Laobé mi nga xam ne réew mi ñoo ko bëgg ci ndogu yi nga xam ni Babacar Chic Dental moo koy def moom nag chaque année dafay ñëw mën naa wax ni moom ambassadrice la ci fi nga xam ne moo di entreprise yi di Babacar Chic Dental moo njëkk a doon célébrité bu gëm projet bi nga xam ne moo di Chic Dental njëkk a def ay bëñ yu weex sénégalais di ko laajte ba mu jaay tey entreprise bi nga xam ne moo di Chic Dental Ticka maa ngi lay nuyu tey lan nga yëg bi nga ñëwaatee ci ndogu yi. jaañ naar fay naa la xanaa yëg-yëg bi ma yëg rek mooy loo bokk maanaam li doonu loo xamante ni surprise la ci man ci lu ma bokk la parce que fii dama fi dëkk maanaam ñi nga xam ne ñooy am yëg-yëg bu bees mooy gan yi mais pas ki dëkk Babacar na nekku c'est la première fois may gis ay ndogoom ak yu baaxam yi muy def ok noonu la ren nga ñëw gis mu gën a yokk daaw bu doon benn cin la def ren def na 5 cin yokkute boobu am ci da ngay am fierté ci sa frère. waaw parce que comme te ñuy def lu baax mooy yokk yàlla di leen jay surtout ñi nga xam ne dañoo dëkk ci def lu baax ñiy def lu bon dañuy def lu baax yàlla di leen jay mais ki dëkk ci def lu baax saa yokkee na ne jàpp ne si lu baax li mu def la loolu tax mu yokk mbir moom day gën a yokk day gën a law parce que nit ku baax la macha allah te li muy def ndaw bu ne bëgg na ko ndax tey ñun boo ubbee suñu xol yi lii nga ciy fekk ndax ku soñoon tey li nit di dundee nit da koy joxe ndax yàlla jaamu yàlla bi mu bind la gën a fonk noonu la demee. en tant que célébrité yow yaa njëkk a defar ay bëñ yu weex balaay xale yi jigéen yi wala actrices yi wala animatrices yi di ko def yow yaa ko njëkk a def autant bëriwul woon tey fierté ngay am nga gis xale jigéen yëpp dem nañ defaraat seen ay bëñ. waaw man dama am gëm-gëm. gëm-gëm moo ma sonal waaw dama am gëm-gëm man damay fekk foo xamante ni fu dara newul ma gëm fa mais fa may toog di fa gëm damay xam ne am na lu fa xew Babacar Chic Dental bi mu may defaral boobu yaakaar naa ne xale jigéen yu bëri ci man lañ ko gisee sama premier jour reetaan loolu tukkoon na àdduna ci la Chic bi gën a yokk ba tey mu defaral papa Nuxum parce que déjà man maa njëkk a def papa après papa defar papa tamit yaakaar naa su ba mu defaree programme bi mu njëkk a dem ci la ko mbooloo mi toppee ba jon yàlla tey waaye ba tey tamit fecckat yi ñëw nañ waykat yi ñëw nañ macha allah ñëpp ñëw nañ en tout cas Babacar daal mooy sunu Chic. mooy seen Chic waaw. maa ngi lay nuyu kii nag kii Mass dafa doon koo xam ne sénégalais yi dañoo am estimation ci moom ci doon xale mën a woy ba noppi yaru yéeg na ci seenu grand artiste yëpp yi nekk ci réew muy Wally muy Pape Diouf muy Sidi Diop donc moom Papa Nuxum tey mu ñëw ci ndogu Babacar Chic Dental yi c'est pas pour la doonul benn lu muy def tey yàgg na koo def maa ngi lay nuyu frère. waaw maa ngi lay fay di nuyu Sénégal di nuyu ñëpp di ñaan réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm. macha allah tey lan nga yëg sa xol bi nga ñëwee ci Chic Dental mi nga xam ni moo defar sa bëñ yi ba mu neex a ree si ndogo mi. waaw Babacar moom sunu lépp la sunu xarit la yaa ngi comprendre après moom daf ma yëg te ni mu mel ci man xam naa noonu la mel ci ñëpp mais man ni mu téye bi ma téye rek daf ma neex maanaam sama mbir wala bu yëgee ne papa def am na benn problème wala benn lii nangam sangam da nga koy gis da yëkkat téléphone am boo ma ne ma lii bu ci wax defal lii defal laa xam nga te xam nga nit sa projet nit ku la ciy wax defal nii defal ne da la digal yu baax rek kooku la bëgg la xam nga muy def yoo xam ne si suuf lay doon kenn du ko yëg mu doon ko baax moo tax lii jomb ko xam nga woote nit ñi ñëw yombul yaa ngi dégg parce que ñëpp am nañ fu ñu mën a ndogoo mais tey lii mu def nii yombul di xool ñi nga xam ne même buñ ko manqué wul sax dinañ ko xaw a kii mu ñëw def ci ay affaire xam nga loolu waaw tiyaaba la daal autant bu ñu doon wax mariage wala bâche wala xew da nga naan Thiat Seck Ticka wala nga ne Sidi Diop mais léegi macha allah touche du bois fu ñu waxtee xew moo xam muy nit ku siiw wala nit ku siiwul Papa Nuxum ak groupe am ñoo koy tëgg loolu liggéey boobu noonu naka la demee ba nga maintenir ko te pourtant yaak say génération yéen a nekk ci dëkk waaw loolu liggéey la rek mooy li nga njëkkee liggéey la rek te nit li nga liggéey moom ngay fayee ko xam nga te tey aar mënoo ñëw tëb rek ñu commencé di la jël ci mariage ak yooyu nangam sagam mais boo amee gëm-gëm xam nga am foo jaar nit ñi gis la tamit nit ñi xam nga léegi doxatuñu xam nañ way xam nañ ay way neex te tey am na nooy mel wala am na lu ñuy gis ci yow te tey yow mii lu baax nga bëgg boo gisee lu baax da nga naan Papa Nuxum comme mun na ko moom laay woo xam nga loolu sant yàlla ñëpp mun nañ ko tamit te tey nit ku nekk am nga sa waykat te tey amaana ñooñu loolu lañ gis papa moo tax ñu jël papa. nga am ku mel ni Ticka Laobé ci sa ginnaaw mu lay dooleel di la jàppaleel artistes yu bëri yu mag ci nekk ci réew mi bëgg nañ Ticka nekk seen ginnaaw mais Ticka yow sa ginnaaw la nekk donte yaa ngi ciy dégg lu ne di si gis lu ne lan lay def si boo geesoo gis Ticka waaw moom jàmbaar la gaynde la te nit ku nekk loolu ngay ñaan nit ku nekk aar dafa xaw a métti léegi boo amee ku lay jàppale da nga koy téye parce que koo xam ne tamit bu méttee moom ngay gis kooku mooy sa nit mais ki nga xam ne bu neexee nga ko gis bu méttee mu daw kooku du sa nit te moom su méttee laa koy gis ci côté bu nekk yaa ngi dégg moom sama gaynde la moom mooy sama gaynde. yow da nga jàpp Ticka am na un jour ma gis la nga ne yow séeréer nga doo wor
du mës a neex ba nga wor kii. waaw parce que lu ma woon la rek xam nga lim ma woon la rek te tey nit ki lim la woon rek nga koy jàppee yaa ngi dégg te tey man ak moom yàlla moo ñu boole mu doon ku baax di sonn ci man yaa ngi dégg bu demee ci ay di waxtaan ay kilifa sax day fàtte boppam waaw wax ci man kon kooku sa nit la jàpp na la yaa ngi comprendre mooy loolu. seen diggante baa du mujj ci foo ak Mame Ndiaye. da ngaa gën a neex ma ne Babacar Sig Dantal see dama lii seen diggante baa du mel ni foo ak Mame Ndiaye. waaw daa mel déggoo ma de dama ne yow kii yow Diagne Nar kii Babacar Sig Dantal nekkul benn Babacar Sig Dantal buy defar ay denrées suñu biir nekkul benn Sig kii benn ménagère la ci Papa Ndoxum tey nit ñi déglu ko parce que mosuñu ko woon dégg kii ménagère la kii mooy yëg benn problème boo xamante ni nit ñi yëguñu ko ci man kii su mettee dafay taxaw te nag li ma gën a neex ci moom du taxawaayu maa ngi nii je suis là taxawaayu suuf lay taxaw di ko faj kii lu ma jaaxal moom laa koy wax frère la ci man xam nga ay nit bu ñu ànd ni dëngoo ba njëg laa mën a dëkk su ma amee man ak Papa Ndoxum quelques problèmes kii moo koy gérer te gérer bi mu koy gérer chaque jour man mën naa tooñ waaye chaque jour man lay jox dëgg bi di jox kii tool parce que naan ko koy àndal mu lay jàppale kooku noo mën a am ci àdduna mënoo fexe ba am dëgg ci kawam mu boole ak poosam su ma jaaxlee mooy faj lépp macha allah mu doon nit ku baax sañ bi la même chose sañ nit ku baax la parce que déjà nit ki la bëgg kooku da nga xam ne bëgg na la sañ bi léegi-léegi tamit day xaw a métti nga woo ko ne ko sañ nangam mu géré parce que ñu ñëpp benn lan xaadim temps am na moom yàlla moo def mu bëgg ma te yàlla rek tax kooku sama frère la day yëkkat alalam di ma ko may barke Seydina Mouhamed Pape Dans la même chose ñun ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm mais yàlla dafa def na ni sama xol bii damaa bëri ay artistes may àndal xam ñëpp mais benn artiste dama yàlla terale man artiste bu ñuy way day mel ni ay ñiy way ay waxi dof lan may wax man kenn rek laa mën a déglu muy Papa Ndoxum nee naa ko balaa moo gënoon nekk tey nga ne bàyyi naa way dañuy ànd jaar yoonu Dubaay bi di jënd yére ñu jaar ba nga xamante ni bëgguma ko pour ay way yàlla moo ma boole ak moom te nag nan ko xaar ci lépp léegi nag way neexul dëkk bi neexul ñi mën a way dëgg ñu ngi fi nañ leen xaar nit ñi déglootuñu way xam nga kan lay déggu ambiance waaye bu dee ay way nga bëgg koo déglu moom da nga koy dégg te suul gaas du ko teree xeeñ luñ ko suul day génn te yàlla suñu borom xale buy jàng ak ku mën lay àndal te yàlla tere na ko mën na te man melomaan la te dama mën a déglu way li muy def nii nan ko xaar ci kàttanu yàlla yonent bi man yàqamtuuma dara incha allah ci kàttanu yàlla saa yi ñëwee gën a neex. li Wally waxoon 2011 ngay wax day téye game bi. day téye game bi kii nii. day téye game bi ba nu ànd ak game bi noonu te boo defee télévision li Modou Lo def lañ koy def da koy téye te du ko jox kenn. Babacar Sig Dantal kaay nii di ci wax xam naa ko lu ma yaase mais Mass kii nag mooy Xaadim temps mi nga